mouridisme ci biir cadre l'islam mooy xol bi. mouridisme nga ne li ci nekk dafa rëy ndax benn ngëm gi ngëm mooy lépp ngëm dong mooy li am solo ci la ñuy rawantee ndax nit da ngeen bokk jenn jëf ngeen tolloole képp mu gën la gëm ba bu ñu seetee seeni jëf ñu fab say jëf natt ko ci jëfam mu mel ne benn pepp suuf ak magasin bu fees ni ñu ëppantee. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul lenn loo xam ne benn ba dana gën junniye lu dul ci nit. kon nit mooy li nga xam ne benn nit dana gën junni nit maanaam ci misaal rek junni nit waaye benn nit mën na gën fukki milliards yi nit. lim leen di gëne du lu dul ci gëm ndax gëm ci la pas-pas di soqi ko ki la gën a gëm moo la gën a dëgër pas-pas te li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne innamal a'malu binniyaati jëf ñu ngi koy seete ci yéene ja nga xam ne moo jiitu jëf ji nu yéene ja toll rek nu la jëf ja tuyaabaam di toll. li ñuy waxit naan lépp lu la waaye rawe ëllëg bi mu koy def fii yaa ngi janloog moom mu di ko def benn nga tàyyeel yow wala ngay leem wala mu ëpp la xol wala mu gën lay jàmbaar. murit nag li tax ñu wuuteeg ñu dul murit dañoo gëm ba jeex dañuy wax ne murit moom moomul dara moomu ko. moomul dara boo ko déggee mooy lu mu mën a am rek bu ko sëñ ba ne woon indi mu daal di koy àttana joxe. moomul dara mooy amul xolam lu ci jiitu sëriñ bi jiitu ci xolam leneen luy ñëw soog a ñëw muy alal muy daraja muy lu mu doon. sëriñ bi nag bu jiitoo ci xolam mooy yàllaa jiitu ci xolam ndax sëriñ bi yàlla doo nga la ko bëgg bu xamoon ne sëriñ bi amul yàlla du ko faale. kon nag bu bëggee sëriñ bi yàlla la bëgg yàlla nag moo ëpp doole bëgg lu mu doon bëgg yàlla ko ëpp doole. fekkente ne nag kon gannaaw moom yàlla jox na ko ngëm jox ko cofeel tax cofeel danañ ko ni faral di wax mooy tax nit ki aajoom faju ci sëriñ bi. bu ngeen yemee ngëm ki la gën a sopp sëriñ bi moo lay gën a jëriñu ci moom sa bennam mën na yem ak sa fukk tax cofeel. ndax niñ la waxee ne sëriñ Tuubaa waxoon na ne sama bëgg gii ma leen bëgg du leen jëriñ seen bëgg gi ngeen ma bëgg moo leen di jëriñ. kon taalibe bi moom buum gi ko yeew ci sëriñ bi mooy bëggam bëgg gi mu bëgg sëriñ bi sopp ko. kon bu ngëm wéyee bëgg wéy jëfa ci des joo xam ne yéenee ko lal. li ma wax nag ne murit moom li tax mu wuuteek yeneen ñu dul murit ngëm gi ak bëgg gi dañ ciy jiitu ñëpp ñoo ko gën a def daanaka ñëpp. lu yàgg-yàgg boo woote woon fii woo murit yi laaj leen alal ci barkeb sëñ Touba nga tudd beneen sëriñ laaj leen alal ci barkeb kooku seen sëriñ murit yi daañu matal ba ëppale te ñooñu duñu matal. kon gëm gaa ngoog ak bëgg gi ak fonk gi loolu nag mooy tax a jëriñu. gannaaw loolu itam yeewu gu ñu yeewu ci benn bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne yadullahi ma aljamaati loxob yërmande yàlla kat ànd naa ak mbooloo moo xam ne dañoo boole seeni xol ñoo ëpp doole lépp. mu ngi mel ne junni sondeel wala junni làmp nga taalandoo ko ci benn néeg xam nga ne wuute naag làmp boo taal fële beneen ba nga taal ko fële beneen ba nga taal ko fële ñu soreyoo ba seeni leer du daje. noonu la xol yu daje boo gisee julli ñu koy sopp mbooloo xol yi daje yi mooy làmp yu daje yi kenn ku ci nekk na mbooloo ma toll dafa mel ne nangami yoon julli nga ko. masalan julli goo xam ne fukki nit ñoo ko julli nga ànd ca yow yaa leen fukkeel dana mel ne julli nga fukki julli. fekkee ne ñaari nit nga àndal ngeen di ñett ngeen julli ba sëlmal dana mel ne julli nga ñetti julli. fekkee ne junniy nit la nga jiite leen wala nga bokk ca mbooloo bu ñu jullee ba noppi mu ngi mel ne julli nga junniy julli. loolu moom la noonu la mbooloo amee solo. sëriñ nag moo mën a boole mbooloo ci biir cadre l'islam. sëriñ bi mën a boole mbooloo itam te mbooloo mi seeni xol ànd buñ ko seetee itam ci jamono ji dañ naan sëñ Touba amu ci moroom ndax murit ak moroom moom
lu mën a dox seen diggante buñ taxawalee sëriñ bi rek kenn ku nekk fàtte kon murit mooy gannaaw moomul dara dara moomu ko nag mooy lan dara moomu ko mooy xolam bi dara moomu ko lu dul sëriñ bi kon lu dara moomu ko lu dul yàlla amul dara loo xam ne dana fees xolam nekk ci ba sëñ ba du ca xaj ndax boo gisee ñu ne xol dafa am doole ñun ñi dañuy wax naan nit bu faatoo bu amee kum bëgg lool lool buñ koy bëgg a génne kër gi te kooku nekk ci kër ga day diis ñu naan day siisu xol noonu lay def bu nit ki di faatu boo gisee sukkuraat di metti ki gënoon a bëgg àdduna gënoon a jeng jëm ci àdduna gënoon a fonk àdduna buy jógee ci àdduna noonu la xol bi di siisoo ndax li mu bëggoon te mu bëgg di ko fi bàyyi noonu lay mette noonu mooy mettil sukkuraat ki nga xam ne nag moom moomul dara dara moomu ko ki dara moomul moom kon xolam dara du ko téye du siisu kon sukkuraatam day sedd day woyof ndax nit ki gannaaw lu mu gënoon bëgg ci àdduna rek buy dee loola lay gën a sikk loola lay gën a bañ loola lay gën a ragal ndax mooy li doxoon digganteem ak leeri yàlla mooy li doxoon digganteem ak àllaaxira mooy li nga xam ne moo ko taxaw na bëgg àdduna sëriñ bi nga xam ne nag dafa mat sëriñ moom yooyu yëpp lay fàggu ci taalibe bi ndax danaa ko faral di wax ne sëriñ bu mat sëriñ benn xefiir bët bu ci nekk dana nemmiku mboolem xoli taalibeem yi nekk ci penkoog yi nekk ci soowu nangami yoon dégg nga ci xefiiru bët bi sëriñ bi mat sëriñ itam waxtu woo xamee ne ñu ngi fab taalibe bi di ko dugal ci bàmmeel moo koy awu ci ñaari loxoom tëral ko bu ñooña demee ñi ko doon suul bàyyi ko fa moo fay nekk mooy tontu layu munkar ak nakiir mooy wax ak ñoom itam kon sëriñ bi moom ak taalibe bi lu yàgg-yàgg taalibe bi mënu la fay sëriñ bi bu daggoon yàpp yaramam yépp jox ko it du ko fay mukk mënu koo fay dafa am benn nit boo xam ne dafa masoon ñëw ne man da dama gént sëriñ diw sàngam muy julli mbooloo mu bare topp ci gannaawam bu kàbbaree rek bu ne allahu akbar rek asamaan si ne xërëñ bañ defe ne day daanu mu ne waaye ñëpp dañoo gàpparu man dong maa taxaw mu topp ko muy julli taxaw ñi ci des gàpparu man fu ko kooku de te daañu wax ne ku topp ci nit julli ci gént mu taxaw yow nga toog dafa matal sa xàq teew nga gàttañ li ci xàqam mu ne sëriñ ju sàngam la woon ne ko kon taalibe ñooñee ko jiitu ñooñee toppoon ci moom ay taalibeem lañu yoo xam ne dañoo gàttañ lu ci xàqam te moom gàttañ luwul ci seen xàq gàttañ luwul ci seen xàq mooy fa mu leen war a féete na leen fa kon fàggul na leen ak texe waaye ñoom jéemuñu koo fay tuddoo nañ ko waaye jéemuñu koo fay murit nag kon mënuñoo fay seen sëriñ liñ ko bëgg liñ koy tudd fu ñu toll liñ ci àttan seen léppit mënuñu koo fay ndax waxuma la sax laajte bàmmeel ak tiisu bàmmeel da ngay seet rek nit bu ñu gasee suuf ni mu diise kan moom xam ne ni muy xate xam ne suñ ci dugaloon nit ki rek te bañ ko suul sax du génn du mën a génn bu bëggee génn du mën a génn te am nu jàppandu day tëdd ci loxo ndey jooram bi du mën a teg bàmmeel dafa xat kanam gi ak gannaaw gi fu ci nekk day sës ci koosu bàmmeel bi buñ ko suul woon sax du mën a jóg rawat na ñu suul ko ba mu fees jël ko bàyyi ko fa ak ni suuf si diise loolu moom jëlale naa saa di taxaw si taxawaay ba juróom fukki junni at ci taxawaay jant bi di laal boppi nit ñi yuuru nit ñi di xet ñuy xuus ci seen ñaq wi jël naa lu lépp waaye sukuraat su metti rek ko fàggul mënuloo koo fay adduna mënuloo koo fay ci àllaaxira kon nag waaye li am njëriñ moo di gannaaw bi nga xam ne yàlla jox na la sëriñ bu mat sëriñ nga gëm ko sopp ko wóolu ko sa jëf nag ak sa yéene moo des nit nag yàlla dina ko nattu waaye yéene ni ma ko waxee moo am solo ndax ki jógee ci réew mi mu dëkk wacc fi léppam dem di sabablu ji lu mu jëriñoo ak lu mu jëriñe ak lu mu yore njabootam bu fekkee ne yéeneem dëgër na mu ngi mel ne kuy jihaar ngeen ne jihaar day jaamu yàlla yi gën a am doole ci la bokk Seydina Omar nee na sol dalli weñ di dox ba mu xar ngir diwut lu ma dundale sama njaboot moom laa gën a xemmem ci jaamu yàlla ci nekk ca toolu xare ba di xeex kon na xam ngeen loolu am na solo waaye nag na fekk ne yéene ji nit ki bu muy liggéeyi dafa fas yéenee sabab lu loo xam ne dana ko doyloo ba du ñàkk fayda dana ko doyloo
ba du diistaane boppam dana ko doyloo ba du lepp boru jaambur téye ko dana ko doyloo ba nga xam ne itam du fab yi fi jaambur du toraxal boppam en tant que jullit ci kanam yi ñoo xam ne duñ jullit wala seenu jullit rafetul wala muy sabablu boo xam ne lam ciy jëlee du dagan bu fekkente ne yéene jooju la demee kay julli di sëlmal ëpp ko tuyaaba te dana am geneen wet goo xam ne moo ci ëpp tuyaaba ki julli ndax mën na jëriñ jullit te ki am njëriñ ci jullit ñi moom boo doon yéefarit yàlla du la lakk ndax juróom-ñeent ñu lim ne suñu borom du leen lakk mukk nga xam ne bu ñu demul àjjana it du ñu dem safara mukk ku tabe ci la bokk ku bari njëriñ ci nit ñi ci la bokk ku am yërmande ndax suñu borom dafa tabe moo tax mu bëgg ku tabe képp ku amee benn ci jikkoy suñu borom yooyu doo lakk nga xam ne kon gannaaw bu dee yéefar sax it du lakk li nga xam ne mën na fegal yéefar safara loola am na doole ndax yéefar gannaaw daganul sax ku ko ñaanal yàlla jéggal ko ku ko def nga lu araam da nga ci am bàkkaar li mën a tax nag ba du dugg safara mu di tabe ak bari njëriñ ci nit ñi am na solo te nit jaamu yàlla yi muy jaamu yàlla du julli moom moo ëpp doole ci jaamu yàlla ndax moom la ñuy njëkk a seet yowmal xiyaam ba xam bu jubee ñu seet li ci des bu jubul kenn dootu seet leneen waaye yooyu yëpp dañ cee génne jëfi sëriñ bi mat sëriñ ndax moom moo mën a tax nit ki kenn du seet daraam waaye bu fekkee ne gannaaw ci jëf nag la ñuy rawantee gannaaw bu ngëm wéyee na yéene jiitu jëf ji nag na nit ki xam li muy def ndax bari na loo xam ne yaa ngi koy def dañu ne lu gën ci jëf ñu ne jëf ji gën ci jëf yi mooy jëf ji nga xam ne nit ki dafa seet lu tiis bakkanam mu jëfe ko benn muy ku foqale ci ñam mu woor moo ëpp tuyaaba ci ay jëfam yépp wala muy koo xam ne dafa nay mu yëkkati àllam joxe wala muy koo xam ne dafa bari nelaw mu forcé boppam bañ a nelaw di def loo xam ne ak jaamu yàlla la wala muy koo xam ne dafa bëgg a feeñ mu nëbb boppam lépp loo xam ne daal dana tiis ci bakkan moo gën ci jëf li ko ñaareel moo di jëf joo xam ne dana jëriñ ñeneen ñi kii bay bu fekkee ne bu muy bay toolam mu ngi ci jublu bu fekkee ne toolam ñor na bu ci janax lekkee bu ci picc lekkee bu ci jaambur buy dox fore lekk bu ko jëlee ca tool ba indi këram keneen lekk ci loolu lépp mu yéene ko def ngir yàlla mooy jëf ju bari njëriñ ji jëriñ ñeneen wala jëfi borom xam-xam bi jàngale di yeete moom it di jëriñ ñeneen wala borom alal ji nga xam ne day xeetlee di dimbalee bi nga xamee ne jëf ji tiis ci bakkan wéy ne jëf ji ëpp njëriñ moo ci tegu ci jëf gannaaw jëf ji nit ki nëbb nga xam ne mook yàlla rek la feeñalu ko wanu ko nit ñi yooyu mooy jëf yi gën kon na nga xam ne yéene ji ki nga xam ne dafa bokk ci murit ak buñ ko seetee jamono ji li mu yàqu ñi ci am assurance mooy murit yi ndax gannaaw yemale wuñu lenn ak seen sëriñ kon maanaam yemale wuñu kon lenn ak yàlla dara kenn moomul yi nit ni ma waxee murit dara kenn moomu ko moomul dara moomu ko murit bi moom boo ko seetloo itam ci jamono ji li muy yàqu ak li mbir yi dugg fu nekk am nañu assurance boo xam ne seen buum gi leen yeew boole na leen ñuy mbooloo moo xam ne mënuñoo teqali ko ndigal itam duñ ko yemaleeg dara kon kenn moomu leen ko dul sëñ bi ndax lu yàgg kee koo ci xam ne itam am nga foo engagé bis bu la sëñ bi wooye ne la bàyyil nangam nga bàyyi ko daanaka kudul murit amu ko kon baatu ndigal mooy li gën a am solo te daanaka murit mooy ñi nga xam ne ñoo ko gën a fonk ñooy ñi nga xam ne ñoo ko gën a ragal a bàyyi loolu ba tey kon avantage la boo xam ne bokkul ak nag yi nga xam ne ci boppam sëñ bi moo koy waxal boppam ñu ñi ànd ak moom suñu borom defal na leen ko muy yu bare yu bare kon jeex na